ñu ngi wax ne waa ñaamina is dootun jënd dew ñu ngi wax ne waa ñaamina is dootun joytu
ni nga xamne mo nek ci walu mbay mi kon li ma dalé suma cadre moy amna ñu fi tew ñu le joggé len GDC man Omar Cissé ma ngi GDC way ñu nga xamne joggé len GDC ñu le dem len NBP ma ngi la santé di len gëram man su dé bëna fal la sax man mën na wax jëblandé na ko ak yeen su dé bëna yoon la sax mën na wala sax kata jël ñu ko ñoon jox ma ko su dé bëna yoon la sax sen kata jël ñu ko ñoon jox GDC su dé bëna yoon la sax Omar Cissé taxaw ngeen ko su dé bëna yoon la sax gën ngeen daara ngir Omar Cissé tay place bu man nek man nek fa man Omar Cissé kon su fekke lolu amna ma ngi sante ñoo ñu di leen gëram té di leen wax né Mr President ñoo ñu tay so gisé ñu topala yépp di fa lañu mel ñam la lañu oté li xaw bi ñam la lañu oté ndam bi ñak lañu oté wër bi ñak lañu oté yoon bi ñak lañu oté li nga xamné mo ñak school lañu oté hôpital bu amul garab lañu oté li moy problème ñam la gis ma ngi na sante di leen gëram té di xamné yoon wa ci kanam li nga xamné moy jëri ñam na ma ngi ñaan lolu bu yes bi mo xam ci nguur gi la wala ci benen nguur la jëri ñeen jëf ñeen wa ñam na gis thank you thank you honorable